خلينا نصلي يا ربي يا نال المحمود المقامي يا ربي على نال المحمود المقامي صلي يا ربي يا نال المحمود المقامي صلي يا ربي على
tey ma ngi noonu soxna Garaase ngi noonu taalibe Cherif Da Bambary kon bu ko defee soxna Garaase lan nga yëg ci bis bi ak sa soppe ak sa xarit yi ñëpp a ngi nii toog waa Mbour wuy si nañ la Petite Côte bi ñëpp wuy si nañ la waaye sa mbokk site bii nga àndal muy Goumbala TV officiel kon soxna Garaase lan nga yëg ci bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad maa ngi gërëm samay ñaani waajur di gërëm sama sëriñ Cherif Da Bambary doomu Cheikh Saad Bou Bambary di gërëm sama borom kër Cheikh Moustapha Thiandoum maa ngi gërëm sama mbokk yëpp di gërëm samay am di jàmm di gërëm sama waa kër Goro aw ma seen fay di gërëm sama mbokk yëpp di gërëm koñ bii ma dëkk am naa yëg naa tey yëg boo xamante ne nii mosuma koo yëg ci contentement ci bés bi ndax bés bu ma ñor la ndax man aw ma dul yonent bi waaw yonent bi rek moo ma jaral lii ci yonent bi la ñuy gisee ma solu ci yonent bi la ñuy gisee ma tàntal ko moom rek laay tàntal ba keroog ñu may jaale incha allahu rabbi kontaan naa ci Goumbala TV bu baax a baax. macha allah kon ma ngi noonu kon Goumbala TV officiel ñun ñëpp rek dañuy àndandoo daagu ndànk ba ci baas ba déggul soxna Garaase tey lum ñu indil ci géeru géer ñi sangu sang yi te mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam kon ñëpp rek ñu ànd doxantu dem ca tànt ba. tànt bu muy taxaw ci Mbour te du fàttali la 13 mu jàpp ci bés bi lool jàpp ci biir jàpp ci biti moo ngi nii toog sàmb kontaan naa li nga ma waxoon yëpp def nga ko rëccuuma ko yow da ngaa bokk ci man ak ñi nga àndal yëpp ñëpp maa ngi gërëm ñëpp waaye di gërëm sama papa sama te kàddu yu fi jëm yu ne yàlla na doon tuyaaba ñu fekk ko ay at yu bari Garaase mii dafa tuddee day faatu guddeem gi di guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yebal fi délégation Awa Dia nga dee toog ànd ak Umu Xayri ak Yaama Gay ak Maguette Samb ñu ñëw man mi mu yebal ma day faatu di wax ni mi ngi lay ñaanal yàlla sa tànt bi yal na ko yàgg tànt te bu boobaa buñ ko fekkee yal na ko tànt mu di wax ni da ngaa génne enveloppe jox ko mu di lay ñaanal yàlla yal na yàlla may gudd fan bu la may yal na nga yàgg a teewe li man nag damaa mën a wul wax bu bari waaye nee na kii fukki junni la ci nee na moom lu mu xeeb mu yónnee Awa Dia ak Umu Xayri muy lu mu xeeb di ko teg sa loxo. nee toog nee na lépp moom la matee nga nee toog keroog bi ngay faatu ñu ngi màkk da ngaa def déplacement dérangement nga ñëw macha allah di tagg yonent bi ba guddi suba ba guddi noo yow noo fa yenn tey boo amee sa bés nag tuddi ko ndey faatu dérangement ñëw fekk la sa biir boobu sagal la di la wax ne lépp lu mu ci def lu mu xeeb la su am doyen di ñàkk tey lépp moo la koy defal ndax ba ci dem boo ñaay bi ko fekkee Ndakaaru tubaab fa la kontaan na ay mbokkam kontaan nañu kon nañ ne mi ngi kontaan teew di la ñaan
jiital ci nuyoo bi maa ngi gërëm sama yaay ndax lu ma mel moom la sama yaay Daba lépp moom la juuf lii yëpp yow la yaa ko liggéey maa ngi lay gërëm di gërëm sama yaay Marie Diouf waaye maa ngi gërëm sama bàjjen bi nga xam ne ma nga ba France di Cheikh Binta Gueye mu maam Cheikh na Cheikh Sadou andi fi ay teraanga yu dul jeex ànd ak samay rak ak i am di jàmmam ak i mbokkam ñëpp ñëw uy si ma ñu indil ma ay teraanga sama bàjjen yaakaar lu dul maam Cheikh na Cheikh Sadou doy loowu lu dul Cheikh na Cheikh Sadou bàjjen Binta Gueye kontaan naa bu baax lépp loo fi ñaan yal na la ko suñu borom di xalaat lépp loo ma defal yal na ko suñu borom ful ci barki maam Cheikh na Cheikh Sadou mi ngi bokk ma ci yow kontaan naa maa ngi gërëm sama cousine Khadija di doomam di taawam ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm sama rak yi toog ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm waaye maa ngi gërëm mbooloo mi di gërëm Mati Silla moo magam maam Binta Silla ngaa rek maam borom juróom-ñaari booy ya ca àjjana yéen doyloo woon lu dul Cheikhul Khadim yéen sama yaay bëgg ma lool dawoo leen ci nag dara maa ngi leen di gërëm di leen sant Cheikh Baye Lo Baye Cheikh ah loo yow am nga kàddu gi sama bés. wallahi gis nga suba dañuy wallahi kontaan naa. suma papa Cheikh Lamine Camara di gis jiital suñu sëriñ Chérif Da doomu Cheikh Sadou Bambari ba léegi dañoo yenn ci ay xew. nee na ci suba ba léegi ci ay xew-xew yu ñu mel lañu yenn te suba yi dañ ci fas yéene nekkaat muy suñu papa ju magoon ci tarixa lu woon a ñàkk teewaay bi ne Cheikh Sadou moo tax lu ñu doon def ñu bàyyi ko. moo tax lépp lu ñu nekkoon di ko def ñu bàyyee ko tey ci ngoon gi. ba tey jii ci ngoon gi de tàggoog xalifa bi fële ci kaw. la ñu tàggoog xalifa bi fële ci kaw. incha allah ñuy waajal xayma bi incha allah. ñuy waajal nag xayma bi incha allah. Chérif Da xanaa dañuy ñaanal rek tey ñu ngi yeew. lu yëngu rek la ko yëngal ak ëpp doole tey jii mooy le 13 décembre le 13 décembre bu jotee xel yi day dem ci sunu mag sunu xarit sunu soppe soxna Garaasi muy tàntal yonent bi kii nu jàkkaarloog moom nag di kilifa gu baax ku nu ko jàkk di nga xam fi mu bokk di sëtu maam Moustapha Thiandoum bu Malicounda kon bu ko defee boo nee ko jàkk di nga xam li mu doon waaye boo nee ko jàkk di nga xam ni xatalul soxnaam soppeem léppam muy soxna Garaasi bu ne benn lam nag ci loxo du tàccu ñu ànd ak suñ seen YouTube Gumbala TV officiel kon bu ko defee sunu kilifa gi la ñuy jox nga xam ni moom mooy borom këru Garaasi nga xam ni bu ko xataloon mu xat waaye bàyyi ko suba ngoon guddeeg bëccëg ma ngi ci tànt yi wayul kenn ku dul Seyduna Muhammad géeru géer ñi sangu-sang yi kun bu ko defee Baye Moustapha lan nga ñuy wax ci sa turandoo waaye lan nga ñuy wax ci sa soxna sii di tàntal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. alhamdulilah sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen di sant bu baax ci teewaay bii nga xam ne moom ngeen def ci bés bii lii nag ñun dañ ci sant yàlla niñ ciy sant yàlla di ci def ñaanit sant yàlla gi mooy liñ fi wax yëpp mooy baatu yàlla ak baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la soxna si nekk mënoon naa nekk ci leneen it su boobaa dafay gën a métti waaye nag yàlla xiir ko ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu ngi ko ci ñaanal yàlla yal na yàlla saxal ko ci ndax di tudd baatu yàlla di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jaamu yàlla ëpp ko kon ñu ngi ko ci ñaanal yàlla bu baax a baax waaye di sant képp koo xam ne teew na fii ci bés bi di sant góor ak jigéen mag ak ndaw waa bëgg nañ lool nag ci seen teewaay it nag ci seen bii di Gumbala TV officiel ñu ngi ciy bëgg lool
di ñaan yàlla fépp fu ngeen bëgg a àgg yàlla ngeen fa àgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daal la ñu amoon ci ay baat incha allahu rabbi di ko wax ci bés bi incha allahu rabbi. léegi rek sa barke maam Moustapha Thiandoum boo ñaanee aajo yi mu faju na dama taab ci jë jaarta wane sëñ Mansour borom daara ji moo ko daan wax kon bu ko defee nga bëgg yonent bi ñu tuddee la yonent bi duppee la sa maam ju baax ja muy haaji maam Moustapha Thiandoum kon bu ko defee ban yëg-yëg nga am ci nga am soxna muy tàgg yonent bi. yàlla yëg-yëg bi ma ci am mooy yëg-yëgu sant yàlla ndax mënoon naa ko am mu doon beneen façon boo xam ne daf koy defee noonu te su boobaa mën nga cee bañ a man lu bëri wala mu doon nattu yàlla waaye nii mu koy defee maa ngi ciy bëgg lool Cheikh Pape di ci ñaan yàlla di ko ci ñaanal yàlla yal na yàlla saxal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defuma ci lu dul kontaan ci rek nag incha allah. sang yi te mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam kon Goumbala TV officiel ñu doxantuwaat ba ca tànt ba. ci kanamam waaye lu mënta ñàkk dafaaw mu amee rek. di julli ci yonent bi sangi Seydina Muhammad muy ki njëkk ki mujj nee na ginnaaw loolu ñi ngi tudd yàlla di julli ci maamam sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ñuy njabootu yeneen ci gi fi teew gépp ak ñi fi jot a teew te dem ndax nag loolee la diine islaam santaane Cheikh Saad bu ñu lay nuyu di la dalal ci sa daluwaay di nuyu Cheikh Miin moom tamit di ko jox cëram ak yéegu waayam muy nit ku baax woyof ku mën a sonn ci doomu aadama rawatina nag waa kër Cheikh na Cheikh Saad di nuyu suñu jigéen di soxna Faatu Aydara di ko yéegu waayam waaye dem ñuy képp ku fi rot si te teew fi ak ku fi teewoon ñuy nuyu dëkkandoo yi ak képp kuy dégg kàddu gi di leen jéggalu waaye yaakaar naa ni ku lay tànqal ci nuñ koy waxee olof te nekkul ci lu dul baatu laa ilaha illa allah wala tag sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàkk suñu borom loolu de warul nekk coono ba tànqal ci doomi aadama yiw ak teraanga ak tiyaaba rek lay nekk ci yow koy dégg ndax yiw ak teraanga dong képp lay jur kon daal ñu ngi leen di jéggalu di nuyu nag ki nga xam ni cooli moo ko waral mu di bis bi di Grace Faye muy soxna Grace Faye nii yàlla na yàlla taxaw la yàlla na yàlla taxaw te it loolee rek mooy am ndax am nga sa ngërëmu jëkkër am sa ngërëmu man mii di sa sëriñ ma jox la it ndigal rawatina ci bés bi de kon nag yaakaar naa ni te gëm naa ni kanam rek lay jëm te ndam rek na ci am incha allah
insha allah nee na tànqam lu woo ma benn yoon grâce lépp lu ma xew te xewle ko ci kër gi sa teraanga fay moo fay jiitu fépp foo demit fa tabarakallah rusuloo wax ni Chérif daa Bombaare mii kat mooy sama wasila kon nag baxin rek gàcce kaalaama ci yow déedéet doo ma gën a gore bariwuma nag ay wax waaye nag sante naa yàlla ba sama wéyjur tànnee ma ci li mu jur ci ay doomam te it duma ci taaw ñu jàng nasaraan gépp ñun ñépp ñu jàngum tubaab bi di nasaraan gi ñu génn ak suñuy diplôme ñun ñépp ñii dem liggéey kii banquier la kii directeur la kii nekk na leneen te lépp nag doon ay ndombal tànk yu kawe te am solo waaye mu jël ma seppi ma ci seen biir indi ma fii bàyyi ma fii ci biir Sénégal waaye rawatina fii ci buur gile indi ma daal dénk naa la taalibe yi dénk naa la njaboot gi de dénk naa la soppe yi dénk naa la xarit yi mu nekk nag lu diis waaye li ci mën a dalal suma xel rek lenn dong la xam naa ni am na xam-xam am na baatin boo xam ni bu ko defee rek wóor na ko ni li mu bëgg mën na ko am ci man kon daal wuy jur boobu maa ngi koy sant yàlla nee na ma am fitu nag baa ma am xel bu mate dale ni insha allah ni mu ma sant te sas ma ko noonu yàlla dina ma ci mën a jàppale kàddu boobu nag bëgg naa nag ñu bàyyi ci xel te déglu ko bu baax ñaanuma yàlla suñu borom ma ànd ak kenn baa kenn féete ci man baa ma xaritoo ak kenn te duma ko amal njariñ rawatina àllaaxira yàlla tere duma mas wan nit lu dul dëgg duma la ko mas a wax duma la mas a wax lu dul dëgg ku may téye nga téye ma ci loolu ku may bàyyi tamit nga bàyyee ma ci loolu fi ñu wàccee nag mooy daal ca dëgg-dëgg dañu fàttali ko borom bi te jaamu yàlla nañu jaamu yàlla nañu jaamu yàlla tariixa am na solo lool waaye tariixa nekkul lu dul yoon wuy jëmale ca yàlla yoon buy defar sa àddina ak defar sa àllaaxira lu ñu tere kenn nag ci dundul ci àdduna nga dund sa àdduna waaye amal na duniyaaka ka annaka taishu abadan wa amal nak aaxiratika
ka annaka muutu xadef loolu mooy dundal sa àdduna yàlla moo la ko sas moo la ko jagleel waaye boo ci dundee xamal ni nag àdduna la nga dund nag sa àllaaxira jàpp ni xëy na suba nga génn àdduna loolu mooy nag xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu xaasibu mooy la nañu natt suñu bopp natt suñuy jëf ñu xam ndax li ñuy def ndax am na yaakaar am nañ ci yaakaar wala amuñu ci yaakaar balaa ëllëg yàlla dañu beese. li jëm ci tariqa nag. lu jëm ci tariqa nag. ak kanamu Cheikh na Cheikh Saad. ak tariqa maam Cheikh na Cheikh Saad. ak waa kër maam Cheikh na Cheikh Saad. ak taaliba Cheikh na Cheikh Saad. dama ci xaw a maanu tuuti. lu ëpp nag tuuru. lu ëpp nag tuuru. ndax sama baay. ndax sama baay. loolu la ma jàngal. loolee la ma jàngal. ci lu mu dund moom ci boppam. nee na dafa ñëw fanaan ci programme. nee na mu xëy suba génn ci programme bi ñëw ci benn taalibe. nee na mu ñëw ca kër ga tëdd fa ngir nelaw. nee na mu ñëw jël seen moyen de forme teg ci ay woyu xaadara ki tëggam. ñu yàq nelawam. nee na ñu yàqi nelawam. nee na mu mer jóg di xulóog ñoom. daal di génn kër gi dem. daal di génn sax kër gi ba dem. mu demee ba ci beneen kër tëdd. nee na bi mu demee ba ci beneen kër mu tëdd. nee na li ko dal. nee na li ko dal. wóor na ko ni boobu nelawoo. nee na wóor na ko ni boobee nelawul. mi ngi diggante nelaw ak yenn mi ngi janeer. mi ngi gis ñetti góor. ñu nekk ci ñetti giléem. ñu rafet lool. nee na ñu rafet taaru lool. nee na ñu mel ni luy briller ndax taar ci ñoom. nee na muy daw di leen dabi ngir gumpa ku mu ci jege bu bëggee xool sa kanam nga gestu nga tourné. nee na mbir mi jaaxal ko lool. nee na mu laajte ci gént gi lu xew. ñu ni ko lii kii ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ci topp sa maam Cheikh Mouhamed Badr ibn Amin ki ci topp Cheikh na Cheikh Saad daf la mere bëggul nga gis ko bëggula xool ndax dalaa mere ci li nga wax ay taalibeem. nee na ca boobee nga bare ci biir tëgg gi way. même bu ko neexul sax moom lu ci wax. nee na boo ko waxee sax mu ni la taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou daal man du aw ma lu ma ciy wax. waaye nag àdduna nag toll na foo xam ne yàq-yàq bi moo ëpp defar li yàq moo ëpp li defar. kon nag war nañu xoolaat ba defaraat. dama leen doon wax toujours ni. dama leen doon wax saa su ne ni yéen ñii di tëgg di woy xam leen ni ñett ñoo am. gàmm boo xam ne. gàmm boo xam ne. gàmm officiel la. yeneen ci bi leen fa war a wax. yàlla ak yeneen ci bi. li nga xam ne jëm na ci tëgg bi. li nga xam ni jëm na ci tëgg mi. ñu def ko tëgg bu yiw. ñu xam ni daal di gàmm la andi yàlla. beneen bi. xew xaal. bi nga xam ni dafa am ci dëj. léeg-léeg ngeen ñëw ci dëj. ngeen yëkkati seeni way. tagg Sayyiduna Muhammad
bàkk yàlla waaye buñ ko defee dafa war a wuti da ngay xam ne fii mënul ñàkk ndax bàkk yàlla rek la ak tagg yeneen ci bi boobaa ñu tëgg nag tëgg mu gën a dale sax yi ci des nag mooy ngént baata baa xew-xewu jamono kooku xew-xewu jamono la xumb rek sa daga naanu koy naamu rek man daal noonu laa ko gisee tagg yeneen ci xumbuta daga ah moo gën sàmm mayaane juufee de lay dëgg la kon daal mbir maa ngi noonu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp grâce jërëjëf wallaay wéru ma te li ma boole daa bari tey yàlla xam na ni hôpital laa nekkoon ci ay analyse waaye xaw ma nu ma lay def tension moom bu nekkee ci yow rek yu bari waratul waaye booy toog dañ naan la moytu coono bu fekkee nag ñu ngi soog a ñëw ci yow moom duñ la may dara dañ lay moytuloo ba yow da ngay taxawee stress wallaay wax dëgg la فلما دخل من حيث ما امره ما كان يغني عنه من الله من شيء الا حاجه وقضاها وما سوف يعطيك ربك فضل يسر اللهم صل على سيدنا محمد ما ولد والحق المطلق ناصر الحق والحق الهادي الاسر وعلى اله حق اله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه اللهم صل على سيدنا حسبنا الله ونعم